yonent bi yàlla dafa gérer quotidien amatul fu mu jëm bu jàddee mu wax ko publiquement ni ko jàdd nga ñu def ko aaya mu wàcc jullit bi gën a tuuti xam ni yonent bi jàdd na moo tax mu ni addabani rabbi fa ahsana ta'dibi waaw ñu doon jéem a mel ni moom mu ne ki ma yara tax waaw ki ma yara tax mu metti lool benn soxnaam nekk naag moom ci néegam ak beneen xaritam bu ñuy wax Nusayba al-Ansariya yonent bi toog na le jabar bi di mooñ ba mujj mu révolté moom soxna yonent bi révolté mi ngi tudd Ummu Salamata dañu wax ni Sidna Aïcha moo raw ci soxna yi yonent bi am mais ñépp daje nañ ci ni Ummu Salamata moo gën nekk révolutionnaire moo gën a audacieuse ci ñi yonent bi am muy mooñ di mooñ ba mujj mu bàyyi leket gi dal di janoog yonent bi ni ko alxuraan séddul jigéen dara góor rekk la sédd sunu jataay ci sa kër amatul njariñ lan la nu alxuraan sédd yonent bi tiit ndax wax la bu mu mënul tontu ndax ajuwul ci moom ajuwul ci coobareem ci coobare borom bi la aju xamul lu mu koy wax mu rus kanamam xonq mu jaaxle yàlla wax Jibril ni ko dawal gaaw soo demee nga wax Ummu Salamata ni ko innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة في الدنيا وأجرا عظيما أعد الله لهم مغفرة في الدنيا وأجرا عظيما في الجنة yàlla gën a xam na ni li ndaw si wax kenn mënu ko dindi pour wax la ni yàlla garmi la